Allahi taala wa barakaatu mbokku taalibe yi ñu ngi ànd ak yéen ak Serigne Cheikh Ndigal Fall fii ci Touba Palen tey ci ajjuma ji tombeek le 9 mai 2025 gis ngeen Serigne bi mu ngi yore ni kaamil alquran am ñetti dongo yu ko bind ñu ñëw di ko jébbale ñu jógee daara njukki ak ànd ak seeni oustaz Moustapha Fall njukki moom lañ jàkkaarloon nii mu andi leen nag leen di jébbal sëriñ bi ñaar ñi doomu sëriñ bi lañu ñoo bind ay kaamil muy Ëxlan Fall ak Maam Lamp Fall ñoom ñoo jébbale bind seeni kaamil ak doomu Idrissa Fall ñu di turandoo ci Serigne Cheikh Ndigal Fall ñoom ñii ñoo bind seeni kaamil tey ñu indi ko nag ñëw di ko jébbal sëriñ bi ànd ak jëwriñ oustaz Moustapha Fall njukki mu indi leen nag ñu nekk nii nag sëriñ bi yore kaamil yi nag di ko signé ak di ko xoolaat jërëjëf oustaz Moustapha Fall njukki inni la jaaruka ya xayral wara abadan alayka sallama man kulli law sayra salla wa sallama baqin la sharika lahu alayka ya man bihi li xutaan sayra لي قدت مطلبتي قضيت لي أربي بحوت أني قبل اليوم أو سارا بسم الله الرحمن الرحيم زكوت ماري وذنبي الذين لرب قدير القبور رحيم waaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokku taalibe yi ñu ngi ànd ak yéen fii kër Serigne Cheikh Ndigal Fall ñu ngi jàkkaarloo ak oustaz Moustapha Fall nag di ab jàngalekat alquran di ab taalibe nekk di jàngal nag lu bëri ci waa kër Serigne Cheikh Ndigal Fall yi tey jii nag dafa ñëw ànd ak ay dongom ñëw di siyaar si sëñ bi ak ñu ñëw di jébbale ay kaamil ñu di la laaj ba xam kaamil yi kan ak kan a ko jébbale ak noo taxawee ci wàllu njàng mi rek ñu ngi ziar bu baax. waaw ñun liñ tax a jóg tey mooy ndigalu sëriñ bi. ndax sëñ bi moo wax ndigalum si saa ni ko neel Moussa na ma fekk suba teel. Touba. tey jii ci ajuma ji ànd ak xale yi indi kaamil loolu mooy sababu ñu ñëw waaye baat boobu rek baatu ndigal boobu rek moo ñu génne tax ñu ñëw fii ñi fi indi ay kaamil nag Ëxlan Fall doomi Sëñ Saa Ndigal la ak Maam Lamp Fall doomi Sëñ Saa Ndigal la ak it Ndigal Fall it doomi Idriss Fall sama rakk la ñoom ñett ñoo fi indi kaamil mandag yi ñeneen ñaar ñoo xam ni tamit suñ sax Ngunda Fall bu Thiès ay njabootam lañ ko du Maam Cheikh Fall ak Baye Salif Fall ñoom doomi suñ sax Ngunda Fall bu Thiès juróomi kaamil yi daal moo fi ñëw am na nag ñaari kaamil yi des ci daara ji muy Mourtala Fall ak Souleymane Fall mi suñ sa ndigal ñoom kenn ku ne li des ci mbirum kaamil juróomi isib xam ne ci la toll yooyu des na fa yoo xay ñëwagul waaye tey daal juróomi kaamil moo ñëw fi yoo xam ni ñett yi ñëbootu suñu sa ndigal Fall la ñaar yi suñu sax Ngunda Fall bu Thiès ci moom lañ jëm léegi nag am nañ mbégte bu baax a baax nag ci maanaam mooy baatum ndigal bi nga xam ne moo ñu fi indi muy na ma indil xale yi ak na ñëw indi ma xale yi Touba baatum ndigal boobu daal mooy liñ ci gën amal solo ndax bu ne woon na gone yi ñëw rek man du jar ñu ñëw kon ñun daal ci gàttal daal sant sëriñ bi rek lañ def ndax lépp moom daal sant nañ ko sant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem sant sama rek ji Idriss yi tam wax dëgg yàlla ndax taxawaayam ci daara ji masha Allahu rafet na lu ko war ca daara ji lépp ma nga ci Assane Fall it sama rek la mu ngi ci foofa itam ak njaboot yëpp kenn ku ne la war ca barab ba muy soxna yaa ña fa ne maam Cheikh Aliou si may jàngale ak maam Cheikh sama doom jafa nekk masha Allah ña ngi jàngale gone yi ña ngi bind ña ngay man alxuraan ña ngay jàng bind loolu muy bëggu sëriñ bi foofa daal amul jafe-jafe foofu daal la fa nekk mooy bëggu sëriñ bi daal moo koy dox muy ak taalibe noonu loolu rek mooy leen amal solo waaye lu mu mën a doon rek
te bëgg sëriñ bi amuñu solo léegi laa wax sëriñ ni ko man de dama jóge bitim réew def daara bi ma jóge bitim réew itam Italie itam def daara itam dajale alal taxul ma ñëw def daara benn dafa ay bâtiment itam defu taxul ma ñëw def daara lu ci nag suñu borom nattoo na ma ko ba am na ca lu ma def loo xam ne nii walaay xasim bu doon ni loo xay ni nit da koy mën a maasale te dara du la ci fekk kon ma maasale ko ngir dabu bëggu sëriñ bi waaye bi ñu waxee sëriñ bi it xam le ni su jamono bi toll mooy maanaam defar makaan moo xam ne nii xëy na maanaam mooy da nga ca mën a dund keneen mën caa dund kon dellu suñ xel ci loolu xam ne loolu moo gën asalaamaaleykum jërëjëf oustaz Moustapha Fall jërëjëf ci taxawaay bu ngay taxawee dongo yi ñu ñaan yàlla yàggal la guddal sa fan wéral la ndax kuy defar nit ngeen kat di yar ak di def ci ñoom ay xam-xam kon nag dañ lay ñaanal rek gudd fan bu ànd ak wér nga yàgg fi jërëjëf rahmatullah ñu ngi jàkkaarloo tamit ak Baye Idrissa Fall moom it muy rakk ci Serigne Moustapha ngeen di ay jàngalekat di ay yarkat yàlla dogal yow it tey nga ñëw teew fii ànd ak sa mag Moustapha yan mooy kàddu yi rek ci jëm ci wàllu daara ji ak njàngale mi. waaw alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah ñi sant yàlla bu baax julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam sant Seexul Xadim di jaajëfal si maam Cheikh Ibrahima Fall di wax ni kàddu yi moom kàddu yi cant la rek ak mbégte ndax ku yàlla dimbali jàppale la ba sa wàccuwaay di nekk kër alxuraan loolu ndimbalu sëriñ bi la te sëriñ bi itam loxoom jógu ci saahir jógu ci baatin Fall ñu ngi koy ñaanal yàlla yàggal ko te wéral ko te li bëggam yàlla na ko Cheikh Fall defal ak mbooleem njabootu sëriñ Cheikh Fall di sant nag bu baax ndax wax di yàlla sama kontaante moom buñ juddoo doonu taalibu Seexul Xaddim rek nekk bokk ci njabootu Cheikh Fall rek la ñu amoon kontaante am mbégte ci li yàlla def tey jii itam sama mbégte gën naa dooleeku ndax bi ma yàlla xéwalalee taaw bu góor ma duppeeku sëriñ bi mu dem ba wàcc alxuraan bind kaamil ñëw jébbal ko sëriñ bi tey wax di yàlla mbégte mu toll noonu moom wax di yàlla sedd sama xol sedd na sama yaakaar dooleekoon fa lillahi alhamdu kon daal ñoo ngi ñaan ci kàttanu yàlla donga yi yàlla na seen njiglaay yàlla na ci barke wàcc ña nga xam itam ñoo fa des itam di sàkku itam nañ ko amee nu koy njoor barke sëñ Tuubaa ngi sant di gërëm bu baax wasalaamaaleykum wa rahmatulah loo ni ak Baye Ndigal di doom ci Idrissa Fall moom it bokk na ci ñu doon bind ak maam Lamp Fall moom lañ jàkkaarloo nii moom it di doom ci Serigne Cheikh Ndigal Fall moom it bokk na ci ñu bind kaamil Baye Saliou Fall moom it di doom ci Serigne Cheikh Ndigal Fall ndaa doomu sëñ Cheikh Ngunda Thiès waaw doomu sëñ Cheikh Ngunda Thiès moom it bokk na ci ñu doon bind jërëjëf nuyu yow it nga nekk ci daara ji ñu bëggoon nga taril ñu benn baat bu gàtt rek bismillah waxal ci kaw bismillahi rahmaani rahiim a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim alhamdulillahi rabbil aalamiin rahmaani rahiim maaliki yawmi ddiin iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin ihdinas siraatal mustaqiim akaza jërëjëf kon ñii ñooy dongo yi ñoo doon jébbale tey ay kaamil ñi nekk ci daara ji jërëjëf Baye Ndigal ñu ngi ziar waaw yaa ngi ànd ak sa sëriñ waaw sëñ Moussa waaw déet maanaam taalibe ku nekk doon na moroomam sëriñ waaw moo la jàngal alxuraan kon mooy sa sëriñ nag waaw kaza amin amin dëgg fa yàlla ak bëggam taxawaayam ci kër gi léegi rek suñ baa ngi koy wax bi ni ñëw nee na mën naa ko wax suñu Moussa ne ko na ko bindal mboolem ku ko bind kaamil sa daara ji rek na ko bindal jox ko waaw xam nga loolu it maanaam ak soññe la ñu koy sant bu baax daal ba mu jàppee ba tey bàyyi jërëjëf waaw ba mu jàppee ba tey te lu rëy la bàyyi nag nekk alxuraan dema ko ñëw moo teg lépp ci suuf ni daal jàngal alxuraan rek ndax alxuraan nag ci la lépp nekk waaw ci la lépp nekk ñu ngi ñaanal sa borom jàggal ko te lool amiin yéen mu àggale ko amiin amiin yéen a lool yéen ba dem ci moom 91 loolu yàgg na waaye mu dalal ñu teeta ñu ban mokkal ba bind ay kaamil ba ñëwaat ci seen loolu taw feex la waaw jërëjëf jaajëf waaye yéen itam sant nañ leen bu baax a baax
ndax ñun ni ñu koy waxee rek jógee ca barab ba bu ñëwee ci kër sëriñ bi rek saw melokaan dafa war a gën a wér bu ñu wanee ni yow fa nga jóge woon dañu war a def ci yow def nañ ko ci yow ñun loolu rek la may wax ni ku mel ni yow di ko wax mboolem ñi nga xam ne say rek la nga bokk kër sëriñ bi loolu leen di wax ñun daal li ñuy sagoo mooy kenn jóge nañu ci daara ja ñëw na bokk nañ ci ñu kenn ràññi ñun loolu la ñuy xool ci yéen du leneen loolu rek la te loolu mooy bëgg sëriñ bi loolu mooy yaakaaram loolu lañ leen fi indi ñun loolu lañ yaakaar ci yéen yàlla nañ ko leer biir wax dëgg yàlla am nañ wax dëgg yàlla yar ak teggin rek lañ la xamee bëgg lu baax nit yàlla yàlla yàggal kon nag loolu lépp ak seen cant la ci ñun comme am nañ ndigal lu ànd xale yi jox leen sëñ bi yóbbu leen ci suñ mun xaan suñ Moussa Bousso ñaan ak Idrissa ak suñ ndigal mi kon nag ñu jël ndigal rek ànd xale yi yóbbu leen ci suñ mun taxaa jërëjëf amiin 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 jërëjëf بسم الله الرحمن الرحيم زكوت ماري وذنبي الذي لرب قدير القبور رحيم فكن مسكيا لي وابلي منى بجاء النبي سفيه الكريم وذالي عليه بخير انتياب asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokku taalibe yi ñu ngi ànd ak yéen fii Daaru Minam ñu ngi jàkkaarloo ni ak jumaay Daaru Minam fii ci kër Serigne Bassirou ñu ngi nii nag di jàkkaarloo ak buntu kër Serigne Mountakha Mbacké Bachir tey nag di àjjuma 9 mai 2025 ci ndigalal Serigne Cheikh Ndigal Fall ñëw nañ fi nag ñu ngi nii jàkkaarloo ak Serigne Moustapha Fall Njukki ñu ngi nii jàkkaarloo ak dongo yi ñuy ay doom ci Serigne Cheikh Ndigal Fall bindoon ay kaamil ñëw jébbal ko sëriñ bi buñ ko jébbalee sëriñ bi ne nag dem leen ànd ak sëriñ Moustapha Bousso ñaan dem jébbaleel ma kaamil yi sëriñ Mountakha jébbal leen tamit dongo yi moo tax it agsi nañu fii ci kër Serigne Mountakha Bachir ñu ngi nii nag fii di xaar sëriñ bi ñu ngi ànd ak délégation bu am solo Serigne Moussa Bousso ñaan jiite ko ànd ak Serigne Cheikh Ndigal Kala ànd ak Serigne Moustapha Fall Njukki ànd ak Idrissa Fall ak Cheikh Ndiaye ak man Thierno Ndaw ñun ñoo ànd ak dongo yi nag mu ngi nekk maam Lamp Fall di doom ci Serigne Cheikh Ndigal Fall ak Ëxlën di doom ci Serigne Cheikh Ndigal Fall ak Serigne Cheikh Ndigal Fall di doom ci Idrissa Fall ñoom ñetti ñoo bind ay kaamil indi ko jébbal ko sëriñ bi daal di leen boole ak kaamil yi yëpp jébbal ko Serigne Mountakha Mbacké ñoo ngi nii fii nag ci biir kër Serigne Mountakha daata ñu koy gis nag ñu nekk fii ci salle bi ñu ngi nii gis ngeen kaamil bi ñuy xool benn la ci kaamil yu dongo yi bind kon ñu ngi ànd ak yéen fii ci kër Serigne Mountakha ñu ngi ne nag jàkkaarloo ak Serigne Mountakha fas yéene ñëw nag jébbal ko kaamil yi ak dongo yi di doomu Serigne Cheikh Ndigal Fall Serigne bi nag wax ni nañu jébbal dongo yi Serigne Mountakha ak kaamil yi ñu ànd ak Serigne Moussa Bousso ñaan mu ngi nii nag jàkkaarloo ak Serigne Mountakha fas yéene àgg ci moom jébbal ko dongo yi ak kaamil yi. بجاء النبي سفيه الكريم وذالي عليه بخير انتياب ñu ngi ànd ak yéen ak Serigne Mountakha Mbacké ñu ñëw fii ci ndigalal Serigne Cheikh Ndigal Fall ànd ak Serigne Moussa Bousso ñaan mu ngi nii nag di ziare Serigne Mountakha ak di ko andil ndigalal Serigne bi ndigal li nag mooy andi doomam yi bind kaamil muy Ëxlën maam Lamp ak doomu Idrissa Fall Ndigal Fall ñoom la sëriñ bi andi seeni kaamil di ko jébbal sëriñ Mountakha ak jébbal leen tamit dongo yi ñu jébbal lépp sëriñ Mountakha moom la ko sëñ Moussa Bousso ñaan kon mu ngi nii nag di jébbale kaamil yi ñu bind ak jëm yi dongo yi nag ñu ngi doon jàngee ci daaray Serigne Moustapha Fall ci Njukki fa lañ ko bindee nag ñu indi ko jébbal ko sëriñ bi ci fii Serigne Cheikh Ndigal tamit jëlaat ko
jébbal ko Serigne Mountakha. وكل لي وليا نسيرا فإني عديد وكن لي كثيرا عابدينا وكن لي صبورا وكن لي مؤينا على مطلبي وكن مقدرا asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu fii nag la ñu siyaare Serigne Mountakha sëñ Moussa Bousso Niane ci ndigalal Serigne Cheikh ndigal ba jébbal ko kaamil yi ak dongo yi Serigne Mountakha mu ngi nii nag di ñaan rek amin ya rabbal alamin yàlla na ñaan yi yëpp nangu yàlla na fi Serigne Cheikh ndigal yàgg sëñ Mountakha yàgg fi ñu yàgg fi fii nag la Serigne Mountakha woowee bëkk néeg bi xamal ko ni su ma ñaanee ba noppi dénk naa la nag tout tànk yi nga dalal ma leen ba ma pare ma ñëw gisee ak ñoom xool nag ba xam lu muy def ci ñoom ak fu mu leen di yóbbu fii nag la ñu ñaanee gis nga bu ñu ñaanee ba noppi nag ñoo ngi nii nag ànd ak Serigne Moussa Fall njukki ak dongo yi ñu ñëw nag fii ci néeg bi di xaar di négandiku Serigne Mountakha fii nag lañ leen indi ginnaaw bu ñu leen ñaanalee ba noppi ba ñuy jébbali. Baye Idrissa Fall ñu ngi nuyoo di ziare tey bu ngeen ñëwee ci Serigne bi ànd ak mbokku dongo yi ñuy ay doomam ak sa doom yàlla dogal ñu bind kaamil ngeen àndi jébbal ko Serigne bi nag boo ne leen dem leen jébbal kaamil yi Serigne Mountakha ba pare jébbalaa leen jëmm yi agsi nañ nag ba ziare nañu sëñ bi yan mooy kàddu yi. alhamdulilahi rabbil alamin sëñ Thierno ñoo ngi sant yàlla di sant sëñ Tuubaa di sant Maam Cheikh Fall ndax lii lépp liggéeyu mag ñi la di sant Cheikh Moussa mi nga xam ne tam mooy borom daara ji ndax sëriñ bi mu bëggee gone yi jàng alxuraan itam léegi ci moom la ko jaar te yàlla nga ko ci defal ay ndam kon loolu ñu ngi ciy sant sëñ Tuubaa di sant Cheikh la nga xam ne lépp liggéeyu mag ñi la daal xale yi nag yàlla dogal na jàng na alxuraan njukki comme ñeneen ñi ni doon jàngi alxuraan njukki bu bind kaamil tey suñ borom dogal ñu yor ko Serigne Cheikh Fall ndigal Serigne bi tam ci matam ak ci bëggam lu baax ak bëgg ñëpp jariñu biñ ko jëbalee kaamil itam mu xool ko xolam sedd ci mu xam ne ñoom ak njabootam lañu mu ne na leen jëbal Sëñ Tuubaa Cheikh Mouhamadou Mountakha li ma ci gën a nga xam ne sama xol da cee fees nga xam ne lu sori la ci man itam sama doom ji mu ci boole ndax am na yoo xam ne bu doon ñoom ma dan naa léegi nag seen waa kër dem waaye nag sëriñ bi bëgg gi mu ñu bëgg ak nawloo gi mu ñu nawloo ak fi mu ñu féete saahiroon baatinan Fall xam ne ñu dem mukk bàyyi kon fa lilaay alhamdu sant nañ yàlla bu baax xale yi ñoo ngi leen di ñaanal ci barke borom Touba doole sëñ Touba doole Cheikh Fall li sëñ bëgg ci yéen yàlla na ko am barke Cheikh Fall ñii tam bëgg sëñ bi yàlla nañ ko am jërëjëf sëñ Cheikh jërëjëf Pape Baye comme yow tamit yaa leen yoroon doon leen jàngal kaddu yi sa doy na ak Idrissa waaye mënoo ci ñàkk bañ a surtout nga ñaanal leen lii nga def ci ñoom mu yokk fii ñu jëm si waaw bisimilah. waaw wax ji de du bari liñ ci war a wax rek. Baye wax Idrissa wax na ko. ndax ñoom am nañ tawfeex yu mat ndax jébbal sa kilifa kaamil mu ñëw. ànd ak yow. jox la ndigal na nga dem. jébbal sa mbinu kaamil fi nekk Sëñ Tuubaa
ba noppi maanaam muy loolu doyut mu ne mu jébbal la kooka ngir di des ci sab yar mu mottali la ko loolu tawfeex yu mag a mag la ak itam nun ñi nga xam ne ànd na nag ñoom itam ñoom siyaari sëriñ bi fekk fi sëñ Moussa Yène fekk fi sëñ Cheikh Lappé ñu gën a leeral maanaam mooy barab ba ak nan lañ fa féetee ak njàng maanaam gën a nekk loolu lépp di ndimbal loo xam ne nii dañ koy delloo suñu Cheikh Fall borom ndigal kon loolu daal ñun ak cant moom mënut a passé ak cant waaye cant nañu salaamaaleykum waaleykum salaam amin jërëjëf akaza jërëjëf waaw Baye Cheikh Ndiaye yow it yàlla def na nga ànd ci ngay bëkk néeg ci Serigne Cheikh Ndigal yan mooy kàddu yi rek moom kàddu yi da mooy ñu ñaanal Serigne Cheikh Ndigal mu yàgg fi lool te wér ak képp ku ko ko yéene sëñ bi nag wàcc na yéen xale yi ngeen góorgóorlu bu baax li sëñ bi bëgg ci yéen mu am jërëjëf akaza jërëjëf beral sa cant bopp ndax itam wax dëgg yàlla ku nungul sëñ bi nga te itam taal bi moom liñ ci xam rek bu fekkee ne nungul na sëriñam rek royukaay la kon ñoo ngi lay ñaanal yàlla defal la ndam ci liggéey bi yàlla defal la tawfeex sa bëgg sëñ bi ak li nga bëgg sëñ bi ak sa taalu bi yàlla na ko sëriñ Tuubaa te Cheikh Ibrahima nangu ko jërëjëf sëñ Cheikh Fall Ndigal amiin jërëjëf li mooy gën a sant si Cheikh Fall borom ndigal rek ndax lépp mooma si Moussa bu sa ñaan mi mu boolee lan itam wax yàlla yóbbu nañ ci ñu taxaw ba gis ko gis seen wax siyaar boo xam ne wax dëgg yàlla fa xam ne suñu njort ànd nag si ndigal kala moom si si Moussa Fatigal itam bokk ci ñeeroo ca daara ja wax dëgg yàlla bokk na ci siyaar bu Cheikh Ndiaye mi ak suñu Thierno kon daal wax dëgg yàlla sant nañ lool cant goo xam ne nii am na fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem yéen nag la ma waxoon yéen xale yi ñu jëbal si mun taxaa ñun fi ngeen yaroo liy sun ndam ñun bi ngeen ñëwee ci kër gi ngeen juddoo yéen bokk ci ñi nga xam ne dañoo gën a ne ca kanam yi dundal kër gi wane yar ak teggin ak taalibe ba ñii bañ leen yóbbu woon lañ def ci ñoom loola matalee na waaye ñun du alal ju ngeen ñu jox loolu mooy tax ñu yëg ni yéen a ngi dox li tax ñu xam ne yéen a ngi dox daal mooy seen yar ak seen teggin kër gi ngeen bokk yéen indi ci maanaam mooy yar ak teggin boo xam ne ak bëgg lu baax ak matale ba ñëpp dañu xam ne yow fi ñu leen yóbbu woon seen baay yóbbu leen fa dañu war def ci ñoom def nañ ko dañu daan sëriñ bi la yal na yàlla gën a yàggal si Cheikh Fall Ndigal amiin gën a yàggal njaboot yëpp amiin asalaamaaleykum amiin akaza bismillah amiin وكن بي لطيفا وابلي ردا وكن لي خبورا فإني مليم وكن لي مؤينا على مطلبي وكن مقدرا لي فإني زعيم Yeah.